Sénégal ay morceau dégg naa tey sax léegi dañuy toxal capital bi yóbbu ko feneen. bu ñu jëlee le potentiel de la Casamance naturelle muy Sédhiou muy Ziguinchor muy Bignona muy Kolda gi ñuy jëm après amul fenn koo xamante ne koom ak naataange war a faa mën a nekk ku ci nekk war na mën a nekk un centre d'activité économique boo xam ne lépp lu fa waay war a mën a def mën na ko war na ko bëgg a def war na ko faa mën a def loolu mooy li ñu wax démb ci idée wu bi ma doon wax bërëbu Ziguinchor bu ñu xoolee potentiel am war na mën a nekk capital économique capital culturel mais Sédhiou gi tamit war na mën a nekk capital économique capital culturel parce que culture am na fi. mu mel ni capital daal da ngay bind rek tey jëlee ko fii yóbbu fële. war na mën a nekk capital économique capital culturel. Il commence à devenir un danger pour le pays et c'est aux populations de régler ça. donc loolu mooy idée wu pôle économique régionaux yi loolu moo tax ñu ne ñun bu ñu bëggee développer Sénégal ci mbéy mi la ñu la sukkandiku ci formation yi waaye loolu dafa am lu mu laaj. Dimanche 24 en votant pour la sérénité en votant pour l'expérience en votant pour la poursuite du plan Sénégal émergent vision généreuse du président Macky Sall. dañoo war a jële béykat yi ci béy dundee kese def leen ay entrepreneur ou ay agro entrepreneur ñu booloo ci ay coopérative d'agriculteurs yoo xam ne dañuy béy di transformer di jaay ku ñu sukkandikoo pour saxal fi koom-koom bu law am na fi. par sax boo koy takk xale ngay ut kër boo koy ut xale ngay ut liggéeykat boo koy ut xale ngay ut Amadou Ba mii ay garab lay dimbalikoo kii mënut a jiite réew gis nga kii dafa naan ay garaba naan ba yaram bi nga lim yor ci ay mbuusu garab kii yorul sax benn feebar kese parce que mbuusu garab la yor mbuus bu mag kii feebar yi mboole dafa bari ba pare Amadou Ba mbooloo mi mu yor benn mbooloo la benn fu mu jëm ñoo ko fay jiitu xaar ko fa du mbooloo bu leen foog ñu dëkk bu mu dem rek maanaam dafay fekk ak mbooloo ba mu bay fekk de par sax boo koy takk xale ngay ut kër boo koy ut xale ngay ut liggéeykat boo koy ut xale ngay ut Amadou Ba mii ay garab lay dimbalikoo kii mënut a jiite réew gis nga kii dafa naan ay garaba naan ba yaram bi nga lim yor ci ay mbuusu garab. non ci yàlla asalaamaaleykum sama gars yi maa leen di ziyaara bu baax a baax di leen jox seen wàccuwaay di leen dalal seen YouTube di leen wax ngeen di abonné bu baax a baax ak di like vidéo yi di leen wax ne maa ngi ànd ak Serigne Moustapha Mbacké di seetu Serigne Abdou Lahad Mbacké di ñaankat boobu nga xam ne lépp lu jëm ci wàllu ngóoru ku ci am jafe-jafe rek da ngay jokkoo ak Serigne Moustapha Mbacké ci numéro téléphone boobu mais day ñaan tamit day listixaar Amadou Julde Pita Ba Amadou boo demee ci sénégalais yi wax leen sa programme moo gën ngay sos quoi yow commencé go yow Amadou Ba est-ce que xam ngeen benn affaire ma wax leen ko fii Amadou Ba moo yées Macky Sall pour ngeen xam ko Amadou Ba dallu Macky Sall moo gën Amadou Ba yéen xool leen Amadou Ba li mu commencé moom fi mu jóg fi mu tàmbalee yow commencé go yaa ngi sosal nit ñi commencé go yaa ngi jënd nit ñi commencé go yaa ngi mais kii yàlla daf ñu ko teel a woon yàlla daf ñoo teel a woon kii yee Amadou Ba gis ngeen ko sos yu rëy yi mu sos mu ne président Diomaye moom moo ne buñ ko falee dafay jëlee capital bi Dakar yóbbu ko Ziguinchor du seetaan ngeen vidéo bi lan ngeen dégg foofu président Diomaye wax ko lan ngeen dégg président Diomaye wax ko président Diomaye programme la doon wax capital économie lay wax ndaxte tey par exemple yéen seeni xalaat ak seen nguur yi fi jot a jaar mooy jàpp ngeen ne Dakar rek mooy Sénégal mais moom ci vision bi mu am mooy jàpp na ne fépp ci Sénégal war na nekk capital comme ni Dakar nekkee capital ça veut dire que mooy tey nit warul jóge Thiès wala Xombal wala Bambey yaakaar ne bu ñëwul Dakar du am liggéey fépp fu waay nekk ay usine war na faa am entreprise yi war nañ faa nekk lépp lu am Dakar war na faa nekk mais yéen seen vision Diamniadio la yam jàpp ngeen ne lépp luy liggéey Sénégal mooy Diamniadio la war a yam boo leen di defar TER Diamniadio lay yam boo leen di defar BRT yaakaar ngeen ne ci biir Dakar la war a yam stade Diamniadio la yam
seen investi yi ngeen di photo di ko taf ci mbedd yi yëpp wax leen ma ci ban ngeen ci yóbbu ci ay raison lu dul ay naxe ay tali yoo xamante ne nii moomuñu tali yi APS yoo xam ne la ñuy fay dugul ci suñu gafaka réew yooyu ngeen di naxee raison yi ñëw naan leen dinañ leen defaral ay tali nit ñi lekk ñu nit ñi naanuñu après ngeen ñëw waa ji di indi programme nga koy sosal bàyyil sos man kii soof na ma trop ndax xeetu politique bi mu ñu commencé bëgg a woon yow mënoo fi def lu fi Ibou Ndafa deful mais man ci sama gis-gis yow yaa raw Ibou Ndafa téeméeri junni yoon yaa na boo waxee lu ma gën a soof ci waa ji nag buy def ay défileem noonu bay daagu nag di daagu waale mel na diriyanke yooyu gars yi nag amatuñu argument léegi nee nañu waa ji nii la mel bu ñu dugg ci débat yooyu am na candidat yoo xam ne bu ñu duggee ci débat wu ci attaqué bi ñu physiquement rek Bassirou Diomaye de daaguwul de yéen a xam waa Benno Bokk Yaakaar yow fi mu toll nii non Amadou Ba am nga problème Amadou Ba lekk nga coow ñu bari problème ñu bari coow ñoo xam ñoo la ëpp coow ñoo la gën a bari wax te li ñuy wax dañ koy teg fu leer nañ ñooñu nga lekk seen coow ma wax ngay sosalaate quoi jël dem piita ba ci yàlla yow amoo programme boo demetee ci say nit bu ñu sosal waxal li nga xam ne moom mooy sa yow bañ nga ko ba amoo programme yow wax nga ko ci sa biir wax Sénégal émergence xawma plan boobu nga xam ne Macky Sall moo ñu ko proposé woon 2012 mooy Sénégal émergence du noonu lañ koy waxee yow plan boobu Macky Sall ba mu commencé ba mu jotee ci nguur gi la ko yëkkati teg fee yow nee nga programme boobu ngay continuer kon yow déjà yow amuloo programme plan Sénégal émergence boobu Macky ba mu ko tàmbalee eggalewu ko yow nag commencé nga di campagne ci programme jàmbur boo amoon vision da nga ñuy ñëw nga wax ñu lii ak lii nga fas yéene def mais plan Sénégal émergence yaa gën a xam ne Macky Sall continuer wu ko da ko fa ne ñukku dem daf la koy saf yow indiloo ñu programme continuité nga ñu indil mooy liñ fi nekkoon di ko dund depuis 2012 ba léegi da nga ñëw nga ne ñu loolu mooy continuer léegi soo demee ci sa ay nit doo leen wax sa programme mais da nga leen di wax ay xaste ay gaarawaale ay sosalaate waxal nit ñi sa programme président Diomaye Faye dañ ko indil teg ko fi ngir mu doxal suñu programme boobu nga xam ne moom lañ dala xeex ay at mu ñëw nag dolli ci leneen loo xam ne amaana luñ ci waroon a yokk la ñeneen ñoo xam ne ay boroomi xam-xam lañ ñëw dolli seen xam-xam ñu boole loolu ngir defar Sénégal suñu taxawee di wax suñu programme nga bëgg a jël suñu programme di ko dëpp nag duñ ko nangu naan dañuy jëlee capital bi tout Dakar yóbbu ko Ziguinchor yaa waay rus naa ñi may seeraat mais kon mooy loolu de bàyyil sos jul de bàyyil sos yow sàcc nga yamato sàcc gi léegi ngay sos yow sa jikko yi dara baax si yow moom boo doon jigéen la moo xam naa ne ko la takk du am jabar parce que jigéen yoroo ay jikko yu baax daal góorgóorlu waay góorgóorlul bu baax fii moom loo fi toj dinañ ko tabaxaat loo fi yàq dinañ ko defaraat président Diomaye mënoo koo tuumaal mënoo ko sosal saa yoo dammee ay waxam ne lii la wax nag dinañ la indil ay waxam original li mu wax ñun moom fii lañ nekk demuñu dikkuñu bu soobee yàlla lépp loo leen fi bëgg a taqal dinañ ko seetal ba mu set wicc ay sos kan ngeen bàyyi leen sos réew kenn du ko yoree ci ay tappale réew ci jub lañ koy yoree ak ci dëggal je vous remercie. Consensus sur le diagnostic kenn weddeetu ko mooy tey Abdoulaye sunu géej gi tey li ci tëdd ci ay doomu aadama kenn xamul nu mu toll bërki démb laa jógee Bargny ma leen di nuyu bu baax dem naa ci kër goo xamante ni moom mooy Wadden am na lu toll ci 200 nit yu fa jógee 200 benn kër bi rek benn kër bi dugg naa ci kër goo xamante ni kër googu rek fukki nit ak juróom jóge nañ fa. a'uuzu bi kalimaati llaahi taammaati. léegi man kii nu mu tuddati ndeysaan yàgg a baax dégg naa ko moom dégg naa ko mu ne dafa bëgg a def débat ak président Diomaye Faye mais yow ku la fekk ngay débat ak Diomaye Faye yow Diomaye Faye du sa nawle yow dama nga débat ak Amadou jul débat mooy sa nawle moom amul xam-xam amoo xam-xam
dem leen ngeen débat yéen ñaa mais Diomaye Faye du sa morom nag mu toog di wax yow tamit yow barki démb fii yow kii partisan wu Sonko nga woon moom rek nga doon topp di ko défendre ci plateau yi tey nga bëgg a ñëw ñuy débattre ak yow non ñun suñu niveau kay dépassé na la moom non ñun moom fi mu toll nii kenn lañ bëgg a jàkkaarloo débat ak moom muy Macky Sall Ibou Ndafa te moom sax jeexal na te Amadou Ba duñu débat ak moom parce que amul xam-xam amul programme mooy candidat boo xam ne indiwul benn programme yow nag indiwoo programme bëgg ñëw la ngaa métti si ñun ma wax nga naan 200 personnes ci benn kër nu muy amee 200 personnes mais ñooñu xanaa dafa am ñu doon fanaan ci duus yi am ñu doon fanaan ci waañ yi moo tax bi nga demee ba ci biir sa xel yedd na la ndeysaan nga jéem a wàññi 200 yi Allah yàlla baax na soobee yàlla élection yi di ngeen ñu may suñu jàmm de sonal ngeen ñu trop pendant 12 ans ngeen ñuy fen di ñu sosal di ñu tuumal di ñu meewal di jàpp di rey di tëj yàlla baax na. wax ngi doog a jot. waaw muy lan. mooy ba ngeen commencé wax. gis nga Amadou. il est dangereux pour le Sénégal. non il est très dangereux. sa candidat. j'ai dit wax rek te wax rek dëgg nit la koo xamante ni kii commencé na ko ci ascension administrative ak politique yëpp li mu njëkk commencé au sein de l'Alliance pour la République c'est de créer des doublons des doublures au niveau de chaque département de ce pays teg fa ay nitam pour démanteler l'Alliance pour la République. nga dem Kolda nga dem Louga nga dem Louga nga dem Louga j'ai dit nga dem Louga Mamour Diallo nga dem Mérina Dakhar Ngagne Diallo nga dem yeneen kooku cadastre la bokk ci même direction bi la impôt et domaine la nga dem si yeneen zones yi les inspecteurs des domaines ñoom la fa mettre en place te foo dem ci département dans le gouvernement mu tas ko assemblée nationale nag Assemblée nationale mu tas ko. bu demee ba tas le cabinet du président. waaw tas na cabinet biir présidence mu tas ko xam nga lu muy utiliser. xaalis. lu wér waaye lu wér ba mel ni fas gi nag laa gis ko. fas gi nag kenn ku nekk xam na Cheikh Sidil Mokhtar. muy maam ci Cheikh Abdoul Aziz. borom kër ngaan nag ki nga xam ne nag moo doon juróom-ñaari xalifa Serigne Touba. baatin ba wër ko lool waaye nag mu doon ko ci maamam Cheikh Mouhamadou Lamine. Serigne Abdoul Aziz mii. doon fas gi ci maamam Cheikh Sidil Mokhtar sëriñ bi may dégg ñu naan fas gi ku ko takk maanaam tan gaañ nag nee na tungalu di teew gaañ dina taal mbàkke yaaram yaa ngi nii gaañaa ngi ñi ngi lay seetaan waaye fas gi daal man daa am ku ko jële woon ci man ni ma fasu Serigne Abdou Aziz ma ni kon dinaa seet Cheikh Abdou Aziz kon mbàkke yaaram fas gi lan moo waral fas waaw sëñ Lamine fas gi dama bind ak xasida ndax sax màggalu Mbàkke Kajoor rek damay bind téere yóbbul ko sëñ bi ba mu ko bindee yóbbul ko sëñ bi fekk amoon na genn góor goo xam ne ma nga woon Kajoor ñëwoon ci sëñ bi di ko jàmbat ab tawatam te xam nga buñ ne sëñ Sidi Mokhtar dañ naan sëñ Baara te ñoom ay cheikhul murabbi lañ dañoo yilif mboolem jàngoro mboolem docteur dañuy docteur mbindee fi ndax kuy jébbalu sëriñ da nga naan jébbal naa la sama bopp àdduna ak alaaxira kon yittee àdduna dafa jiitu waaye fas la goo xam ne ndax wàllu fas dafa doon gàllaaj goo xam ne doo dem ba fekk ko ci benn téere comme ma ne la biirun baarun saxit mujjub waxaaf janna fa min muxsin xam nga xeet loolu ma la wax ay jat la te jat du loo xam ne téere doo xool benn téere ba gis ko waaye fas ngi goo xam ne mboolem koo xam ne am nga jafe-jafe néew kattan waaw néew kattan waaw jafe-jafe néew kattan ndax fas dafa doon gàllaaj goo xam ne gàllaaj gu yéeme la ndax boo ko takkee moom fas gi moom bu xasee ba tegu sa yaram moom gàllaaj gi moom jàpp na moo gàllaaj yu tula xeeti gàllaaj yu mel noonu yam waaye daal waxtu woo ko takkee mboolem jafe-jafe moo xam sa awra dafay dellu ndax suñu dafa wax ne danga nan ci ki nga xam ne dafay jàngale la muy jàngale mu jaar ca yax ba moo xam ne sa awra dafay dellu mbaa la ngay sëy di gaaw di yegg waxtu woo ko takkee bu soobee yàlla moom da nga sëy ba sëy lu faw xasa njort waaw moom masalan dal boo doon sëy 20 minutes waxtu woo ko takkee da nga sëy lu ko ëpp waaw di leen wax ne nag maa ngi ànd ak Serigne Abdou Aziz Mbacké di ñaankat boobu nga xam ne macha allah lépp lu jëm ci wàllu ngóor yàlla may na ko ci tawfeex boo xam ne ku ci am jafe-jafe rek boo jokkoo ak Serigne Abdou Aziz bu soobee yàlla sa aajo dina faju numéro téléphone bi moo nekk noonu ci suuf mais tamit day ñaan day listixaar kon nag jokkoo leen ak Serigne Abdou Aziz